moo tax ay Mimi Touré ay Aly Ngouille Ndiaye bi dem ba États-Unis naan day jéem a wax ak di jéem a rëccoog naan ay li ci kanam laay xool ak sama ginnaaw musuma cee def nangam aha kay suñ carte d'identité yaa ko yàq ndax yow yaa fi nekkoon booba yaa nekkoon ministre de l'intérieur ay chars de combat yaa ko njëkk a dugal Touba kon yow xam nga ne juboo kon Sénégalais jamono bu fekkoon dañ koy seet daal na lu jàll réew mi mën naa tàkk pour sax lu bon dana am ñu manifesté léegi bu ko defee Macky Sall discours bi mu def démb muy 31 décembre bi mu def démb mën naa daal ne dëkk bi kat bëggoon na maa bàyyi sama candidat waaye daal xam naa ne élection yi faaw ñu pousse ko ndax dëkk bi xam ngeen ni mel amul jàmm bu boobaa dañoo wax ne Sidiki Kaba dañ ko remplacer dooyu leen na leen jaral ñoom ñëpp ñu boycotté élection yi waaye fi mu ne nii buñ ko boycotté woon da nga gis ñaari ñett nit état Macky Sall dem neexal leen ndax bu ma ne état mu Sénégal Macky Sall dem neexal leen ñu ànd ak moom dem ci élection yi daal na gagné te fekk gëñëwul dara bu ñu xoolee ne Ousmane Sonko yow kat daa mel ne 9 pièces yi ñu doon laaj daa mel ne amoo ko ñu ne mooy lan ak lan ñu ne ko fiche de parrainage kat amoo ko mu daal di andi kayit bu war a ne IC bi kat dëggal na ne demoon na di ko laaj ñoo ko joxul te mënu leen a forcer pour ñu jox ko mu dem CDC maanaam kenn ku ci am capacité yore réew mi ci opposition yi gisuma ko kon moo tax kenn ku ne di jóg naan day laaj bi fiis di am yaakaar ne mën naa fakkasaloo nguur gi comme ni ko Macky Sall fakkasaloo woon ndax Macky Sall nekkul ne bëgg-bëggu Sénégal yi dëgg la waaye dañoo xam ne moo fi sës ay taxafalu moo tax Sénégal yi fal ko waaye xam nga ne Macky Sall ba mu woote 100 carte d'identité booba ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo vraiment asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel info 221 ak Buzz 221 nuyu nañ leen comme niñ ko daan defee saa su nekk rek di dalal ñi nga xam ne seen xel màcc na lool ci wàllum politique tey ñu amaan mbégte bu baax a baax di janowaat ak oustaz Abdou Khadim Sarr oustaz Abdou Khadim Sarr nag defe naa ni dootu leen ko présenté ci suñu chaîne yi ndax jàngat yi am solo yi nga xam ne ñu ngi ko ci faral di def saa mu ne ak jamono bu actualité bi rek daal di fësee ci jamono ji nga xam ne si ni ñoo ngi koy dund tey ñu jàkkaarloog moom fas yéene waxtaan ak moom li nga xam ne jamono ji bokk na ci li gën a fës ci actualité bi kon balaa ñi gën a guddal rek nañ bàyyi oustaz mu nuyoo bu ko defee ñu dugg ci li nga xam ne moo di biir waxtaan bi a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qaala innani minal muslimin sëñ Ahmed ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokki Sénégal ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi topp kii bi ak téléspectateurs yëpp yu info 221 ñëpp ñu ngi leen di siyaara di leen ñaanal jàmm di nuyu mbokki diaspora bi tey ñaan yàlla defal ñu ci suñu réew jàmm. jërëjëf oustaz ginnaaw bi nga nuyoo ba pare waxtaan nga xam naa dañ koy jéem a dooree rek ak affaire Barthélémy Diaz nag koo xam-xam ko xamoon ko ci wetu Ousmane Sonko muy nit koo xam ni daan na rek indi ay jàpp ndalam wala di wane ay position ci Ousmane Sonko jamono yee ci ginnaaw gis ngeen réaction yi nga xam ne doon na ko am ci jamono yi ñu toll nag ñu mu yóbbu woon ay mbiram ca fa nga xam ne moo di Cour suprême ci mbiram ak Ndiaga Diouf ci recours boo xam ni defoon na ko Cour suprême dëggal li nga xam ne moom mooy àtte ba nga xam ne àtte woon nañ ko daan ko mu war a fay war a joxe li nga xam ne moom moo di amende 25 millions beneen mbir tamit ñëwaat muy forum boo xam ni mën nañ ne état wala ñu ne Macky Sall doon na ko organiser te woowu ko ci forum boobu nga xam ne woowuñ ko ci moom Barthélémy Diaz mu mel ni def cee mer ba futt ci ñàkk woo bu nga xam ni ñàkk nañ ko cee woo sa gis-gis wala sa jàngat bi nga xam ne boo ñu ko doon defal ci Barthélémy Diaz ban jàngat nga ñu ciy defal. waaw kay jërëjëf xanaa nga baal ma rek ma jaale suñu mbokk yi nga xam ne ñoo dëkk ci ancien garage bi nga xam ne seen marchandise ak seen i bagage dafa yàqu. xanaa di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. loolu nag fu ñu ko mas a déggee ñaare dañuy jàppal nit ko faatu la. waaye boo gisee ma ne maa ngi leen di jaale seen alal yooyu yàqu mooy. Macky Sall bi mu ñëwee. daa fexe ba alal gën a fort bakkanu doomu aadama. ndax gis nga bakkan yi frayoon niñ bare waaye nit ñi waxuñu ca. waaye ca alal ju yàqu ja la ñu wax. kon waa ancien garage ñu ngi leen di jaale. tey ñaan yàlla wërsëgal leen lu gën loolu. ci kàttan suñu borom yàlla am na ko mën na ko yàlla na dañ ko yàlla defal te muy di gën ci ñoom. su ko defee nag mbirum Barthélémy Diaz li ma waxoon bu njëkk rek
laa ci dellu waxaat ndax man nekkuma ci ay parparloo man dëgg rek ma ñor dama ne woon Ndiaga Diouf kat lépp lu ko mën a dal moo tooñ boppam. parce que fa mu dem dafa wurdu woon a dem. parce que bërëbu liggéeyukaayu jàmbur. nit dafa wutiwul dara ba leneen di ko fa fekk lu ko mën a dal rek. moo ko teg boppam. ànd ak loolu lépp nag Barthélémy Dias tamit bu fekkente ne gis na ay takk der. te takk der yi waroon na mën a réagir. avant muy tiire. waroon na leen a mën a kii ba pare ba xam ñoom naka la ñuy réagir. waaye daal ni ma koy faral di waxee daal bërëbu jàmbur daal ku ca dem. te jënd yóbbuwu la fa. këyit yóbbuwu la fa dara yóbbuwu la fa wax dëgg yàlla loola daal yaa ko teg sa bopp. ànd ak loolu lépp nag biñ demee ci yoon ñu ne Barthélémy dangaa rey nit. ku rey nit nag am na daan yu da ca war a fekk parce que nit kat boo ko rayee boo ko tayee ak boo ko tëyut yëpp nag. am na daan yu da ca war a fekk. bu fekkee ne daa jublu woon am intention pour rey la nag. soo ko rayee day perte. waaye nag bu fekkente ne moom daa ñëwoon bëgg laa xupp wala bëgg laa tiital. far nga rey ko. su boobaa nag am na ndàmpaay lu la ca war. bu dee ci lislaam da nga joxe ndàmpaay bu laay mbokkam jéggalee. suñ la jéggalu nag dañ laa war a rey. kon nag Ndiaga Diouf ci boppam yàlla na ko yàlla yërëm ndegam ab jullit la woon kon. waaye nag wur du war a dem ci bërëb bi jàmbur. yéen ñi nga xam ne itam yéen la yàlla dénk njaboot bu neen leen jàppee xarum yafal waaye dee leen yar ci lislaam parce que nit ki kat boo ko juree ba pare di ko yafal ku ne mën na ko xar mi jur doomam da koy yafal ki jëndam xaram yi da koy yafal ndax nit ku ci nekk su fekkente ne da ngaa yorum xar la ngay bëgg mu suur këll boo ko bëggee jàppee say doom yi nekk ci biir kër gi nag boo ëllëgee buñ màggee problème dong la lay jural waaye nag justice nag amul Sénégal loolu yàgg naa ko wax buñ nee justice amul Sénégal nag tekkiwul na ñëpp a dëng déedéet am na ci ay benn yu jub wala sax nga ne ñi ëpp ñoo gën a jub lu néew a néew ñoo nekk ci justice bi di def lu leen neex waaye nag xam nga ne bu fekkente ne Barthélémy Dias dañ koo daan li ko waral mooy ban ko jëkkee woo tam àndoon ak Ousmane Sonko booba amoon na doole waaye biñ ko gësamee fexe ba mu teqale ko Ousmane Sonko di ko sànni ay traak gars yi kat dañ ne Barthélémy kat néew na doole moo tax gis nga ko avant ñu koy woo rek gëstu na côté yëpp ndeyjoor rek càmmoñ kaw ak suuf waaye gisul kenn mu xam ne kat mbir mi wéet na ci waaye lu ko waral mooy wor daa baaxul moo tax wala fi ne ku war ren ba déwén bu jig la dañ la koo jiiñ waaye du yow ba ñu ànd ak Ousmane Sonko kenn mësu koo def lu mel nii te bañ koy woo bu njëkk muy wuy ji yoon Ousmane Sonko la ànd ak ñu leen di sànni ay gaz lacrymogène est-ce que mas nañu woo Ousmane Sonko benn yoon ba Barthélémy ànd ak moom mësul am kon nga xam ne Barthélémy bi mu dalee war yàgg na waaye da ko doon nëbb Ousmane Sonko nag mooy nit koo xam ne buy dem ci mbir da cay dem ba jeex donte nag xam na ne mbir mi mën naa am mu mujj fu ko neexut waaye kàddoom moom bu ko xësee joxe rek daanaka da cay dem ba jeex waaye nag li tax ma ne justice amu fi mooy Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang da kaa yóbbu woon ci yoon donte nag yoon amul ci réew mi waaye fan tuddee yoon da ko yóbbu woon ñu ne Ousmane Sonko dañ koy daan 200 millions ak 2 mois yoo xam ne avec sursis ànd ak loolu lépp bi ñu ko defee ba pare dañ ne ko nag 200 millions ngay fay ba te moom réyut nit de dañ ne daa waxal nit koo xam ne lam ko waxal ne ñu amul te man jàpp naa ne lu am la parce que ñu ko wax bari na waaye porté wu ci penante kenn daa fekk nag Ousmane Sonko li mu bëgg moo tax mu yaakaar ne mën na koo yàqal ci lii waaye ba mu sawite dem tëri te xam ne mënu koo ca yàqal dara léegi nag Barthélémy moom mu nga xam ne dañ ne daa rey nit ñu ne kat 25 millions lañ koy àndamaan Ousmane Sonko mi nga xam ne réyul kenn ñu ne ko 200 millions lañ day àndamaan ñaar téeméeri millions waaw loolu ndax ak maandu la ndax loolu justice la ki ray bakkan nga xam ne bakkan kenn mënu koo remplacer ñu ne ñaar fukki millions ak juróom ki nga xam ne moom dañ koo waxal dara rek te mën naa seetal boppam ñu daan ne ñaar téeméeri millions te moom kat dana woon day laafe honneur dem ci yoon bañ daanal ko ba pare mu génn ci média yi daan ne kontaan na am na satisfaction ci li nga xam ne moom la bëggoon defal nañ ko li mu bëgg xaalis bi sax da koy jël jox ko taadu bi loolu la waxoon mu génnaat xëy suba daal ne kontaanu ci àtte bi daal di def appel procureur moom it daal di def appel léegi même 30 jours yi nga xam ne Ousmane Sonko da cee am droit sax def appel bàyyiwuñ ko ba mu jeex ba xam day def appel wala déet waaye dañoo gaaw sumbuxuloo loolu yoon moo tax ñu naan ay buñ demee cour suprême Barthélémy Dias mën na leen mënta mujj fenn Barthélémy Dias moom amul lu mënal Ousmane Sonko kii laay wax Mame Mbaye Niang amul lu mënal Ousmane Sonko ci yooyu ndax loolu ay toppale la moo tax man avocat yi nañ garder wuroo yi nga xam ne Mame Mbaye Niang defoon na ko doon sant juge yi rafetlu àtte bi nañ fexe ba garder wàllu vidéo yooyu parce que fee ay firnde lañ soxla soxlawuñ koo xam ne day tóor ay firnde lañ soxla beneen bi ci des itam mooy
réewum Sénégal ci boppam dañoo dem ba fooye bakkanu doomu aadama bi Macky Sall ñëwee daa fooye bakkanu doomu aadama ba mel ni alal ko gën a foor effectivement gis nga li fi dee ci ay bakkan da ngaa mës a dégg Macky Sall ubbi ci benn enquête moo tax sénégalais yi naan président mënee su koo tëj mën na leen Macky Sall bokku ca de ndax moom haute trahison lañ koy toppe te kun ko toppe tëj la te moom mën nañ koo tëj parce que daa def lu na weng ñëpp teg ci seen bët kon daal bu dee Barthélémy Dias daal la mu leble woon la ko yàlla fay koo xam ne nag li nga leble dañ la koo fay mu naqari la nga leble woon daa jubut waaye daal képp koo xam ne leble nga lu baax buñ la ko fayee da ngaa war a bég waaye Barthélémy boo gisee sénégalais yéene ko lam def mooy li mu def Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko jaar ak moom nga xam ne bu du woon ak moom ci kàttanu suñu borom du doon meeru Dakar mu samp ko loolu lépp lam njëkk a def mooy dàqal ko ñam fa tegoon Abass Fall du da koo dàq génne ko waaye gis nga ko tey moo tax it wax dëgg yàlla li ko dal daal mérito na ko ci gàttal li ko dal daal mérito na ko wax dëgg yàlla Oustaz ñu jàll ci tirage au sort bi nga xam ni doon nañ ko def ci conseil constitutionnel ku ne xam na ni Ousmane Sonko moom moo génnoon ci numéro 4 ci ñi nga xam ne waroon nañoo càmbar seen dossier candidature ginnaaw sax Maître Ciré Clédor Ly mujjul dem ndax malaise bu nga xam ne amoon na ko mais ñu desaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di dépôt candidature yi ndax gis nañu Ousmane Sonko demoon na ca CDC pour ñu jox ko li nga xam ne moom moo di reçu bi nga xam ne moo topp ci quittance bi ñu ko joxoon buy firndeel ni dépôt na fa li nga xam ne moom moo di caution ñu gis ni mayuñ ko accès mu dugg ci fa nga xam ne moom moo di biir caisse de dépôt et de consignation waaye lu jiitu loolu DGE ba tey dafa continué woon lànk bañ a jox ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko fiche de parrainage ak problème yooyu nga xam ne su yëpp Ousmane Sonko jànkonte na ak moom mu déposé li nga xam ne si ni moom moo di candidature am te conseil constitutionnel ñu jël li nga xam ne moom moo di dossier am ndax jël boobu nga xam ne conseil constitutionnel jël na dossier Ousmane Sonko ak jamono bi nga xam ne ñi ngi topp wala di càmbar li nga xam ne moom moo di dossier ñi nga xam ne moom moo di candidat yi ndax yow jàpp nga ni ak li Ousmane Sonko raté lépp avant muy agsi ci conseil constitutionnel ndax dana mën a jàllale li nga xam ne moom moo di candidature am ca élection yi nga xam ne moom lañ dëgmal. waaw xam nga bu fekkante ne Sénégal daa nekk réewum état bu doon état la kon maanaam Ousmane Sonko du agsi fii du fi agsi bañ di ko xañ ay àqam waaye li may faral di wax ne ay bandi ñoo jiite Sénégal loola mooy dëgg du ma dañ di ko wax xam nga administration bu demee bay politique ñooñu ay bandi lañu waaye nekkatuñ ci loi parce que bu fekkente ne dañoo war a joxe fiche de parrainage man mii di wax ak yow su ma demee dañ maa war a jox waruñoo lijjanti ba xam man damay doon candidat wala du ma doon candidat comme ci réew mi laa dëkk doon sénégalais am nationalité sénégalais rek dañ maa war a jox sama fiche parrainage maa xam ba xam damay dem wuti ji parrainage wala damay toog pourtant bari nañu demoon te wuti wuñu parrainage wala buñ ko wutee déposé wuñ lu tax ñooñu ñu di leen jox te itam ñu ci bare bari ba ñu sumbuxloo di dem di jëri dañoo am yaakaar ne Ousmane Sonko du bokk ñu jàpp ne man nañoo am chance parce que Ousmane Sonko bu ñu ko xësee ba ne dañ koy génnee doonte jëpp mën a lu mën a am la waaye damay joxe misaal la buñ jàppoon ne mën nañ koo génnee ñoom su boobaa ay mbuujaa rek ñoo fiy nekk ñoo Amadou Ba ak ñëpp a yem maanaam kenn ku ci am capacité yore réew mi ci opposition yi gisuma ko kon moo tax kenn ku ne di jóg naan day laaj ji fiis di am yaakaar na mën naa fakkasaloo nguur gi comme ni ko Macky Sall fakkasaloo woon ndax Macky Sall nekkul ne bëgg-bëggu Sénégal yi dëgg la waaye dañoo xam ne moo fi sës ay taxaw falu moo tax Sénégalais yi fal ko waaye xam nga ne Macky Sall ba mu wote sans carte d'identité booba la ñu war a xam ne kii du idole kii mëtul royuwaay te it war nañoo xam ne mënta yor am réew ndax bànneexam rek lay doxe waaye nag suñ borom nag lim naan nguur maa koy jox ku ma soob loolu bu ko Macky Sall déggoon rek war a gëm ne yàlla mooy jox nguur ku ko soob ànd ak loolu lépp Macky Sall du xam-xam boo xam ne ëppale na ko ñi fi nekkoon du alal jub ëppale ñi fi nekkoon heureusement sax moom dafa randal lu mat 8 milliards ne Abdoulaye Wade ko may mu ne waxul dëgg de mayuma ko ndax man awuma ko ba koy maye bu teeloon a wax boppam noonu kon Sénégal duñ ko fal ndax dañu xam ne ab sàcc la ab sàcc ne ku ko fal itam da lay sàcc rek waaye DG bu fekkente ne Ousmane Sonko dafaa dem ñu ne dañ ko jox fiis loolu li muy tekki mooy ñoom dañuy politique te administration wërta dugal loxoom ci politique bu fekkente ne te itam Ousmane Sonko yóbbu na leen ci yoon saaba si fay na kat nañ ko dugalaat ci fiise bi parce que amuñu droit di ko génnee ñu ne dañuy dem Cour suprême ñu dem Cour suprême ñoom itam ñu ànd ko matadi bana duñu àtte dossier bi kase ko benn yoon comme la saaba si fay wax ñu dëggal ko ñu ne dañ koy kase daal di wane ne ah saaba si fay la àtte baaxul ragal seeni responsabilité daal koy jël jàllax ko tribunal bu Dakar tribunal bu Dakar ñoom itam
xam lañ war a xam jàng lañ war a jàng teg ko ci droit daal na nañ delloowaat Ousmane Sonko ndax nañ ko génnee ci fichier bi du yoon doon na ca daal ne compte max bi ñu doon wax sax amatul daal di maanaam siis bi la koy waxoon moom dafa ñëw daal di dëggal loola ba pare doon na ca yeneen poñ yoo xam ne bàyyiwuñ ko woon xel nga xam ne kon lii waroon a mën a kale Ousmane Sonko bu demoon ba conseil constitutionnel ñu naan ko yow kat dañ laa daan compte max fekk na loolu lépp kii da ko génne da koo dindi kon yaakaar naa ne bu fekkente ne daf koo dindi état bi wala boog bandi yi bañ ne duñ ko exécuté parce que bu doon état da koy exécuté moo tax état amu fi su fekkee ne bandi yi dañoo bañ ne ñoom duñ ko exécuté lànk na duñ ko def léegi nag conseil constitutionnel kon moom moo ci des léegi nag conseil constitutionnel ñoom ñoo war a xool ndax ñoom ay mag lañu te itam war nañoo xool ne kat Macky Sall mii jeexal na te itam Sénat ci boppam dëggal na ne Ousmane Sonko dañ ko war a jox ay fiisam ñu wër loo daal di lànk na duñ ko def léegi kon conseil constitutionnel mi nga xam ne kat fa la ñëpp war a wékku léegi ñoom bu fekkee ne dañoo bëgg a génnee Ousmane Sonko ñoom fu ñu koy teg fu ñu koy teg loolu ab laaj la léegi su fekkente ne ñoom waxoon nañ ne kat dañ koy génnee ba ne kat Ousmane Sonko du jàll loolu li muy tekk mooy bépp président bu fi ñëwati maanaam bu la neexee sax candidat bi moom conseil constitutionnel du fa àgg da nga naan DC bu leen ko jox rek daan ne CDC bu leen ko jox bu déposé constitution bu déposé caution yi tamit bu leen ko jël su boobaa kon conseil constitutionnel daanaka njëriñam bëreetu fi léegi nag conseil constitutionnel fi ñu war a sukkandiku mooy Ousmane Sonko mi kat dañ koo jaay doole ndax ñoom ñi ngi siifur ci réew mi lañ dëkk xam nañ li xew biñ koy jàpp di ko tëj amul benn décision justice boo xam ne dafa dëggal ni kii dañ ko war a jàpp amul maanaam ay bandi daal lañ woo ab bandi jiite leen ñu daal ne léegi nañ dem daal fexe ba jàpp ko dugal ko ci kaso bi waaye amul juge boo xam ne moo ko décidé amul kenn ku ko décidé ay bandi daal ñoo waxtaan ci seen biir rek complot ci seen biir daal ne nañ ko jàpp ñen fa yebaloon ñu dem di ko jàpp itam doon ay bandi yu mel ne ñoom ndax ñàkk a wakkirlu ci yàlla jàpp ne rek kuñ ci dàq da ngay torox te suñ borom nag moo yor wërsëgu ñëpp ñoom itam ragal gi ñu ragal Macky Sall jàpp ne kuñ ci dàq da ngay torox tax na ñoom itam ñu daal di dem ne dañuy jàpp ci Ousmane Sonko waaye bañ koy jàpp teguñ ko ci benn base bu légal léegi ñu daal di jàpp daal di tëj ci kaso bi Ousmane Sonko tëdd gi mu tëdd ci kaso bi amul benn juge bu ko décidé ay bandi daal ñoo def la ñuy def rek léegi nag conseil constitutionnel ci boppam ñoom laay waxal cette agence lañ wax ne ñoom ñoo fa ne léegi ñoom nañ xool seen bopp xam ne ñoom bi ñuy jàng Macky Sall xamu leen bi ñu dugg fee itam bu leen fa Macky Sall tegee itam daa fekk seenum njàng ak dogalub yàlla ci ñoom moo leen fa teg kon nañ gëm yàlla mi leen defal jooju taraanga teg leen fa seen bien yëpp di dox nañu delloo yàlla njukkal ni ñu delloo yàlla njukkal nag mooy dëggam gii ñu fexe ba jàppale ko ci dëggam gi ndax fa maa daabaa dal xaqi ila dolaan lépp lu nekk ci gannaaw dëgg ak neen la kon nañ fexe ba bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàq société bi waaye ñu bokk ci ñiy defar société bi bu ñu xoolee ne Ousmane Sonko yow kat daa mel ne 9 pièces yi ñu doon laaj daa mel ne amoo ko ñu ne mooy lan ak lan ñu ne ko fiche de parrainage kat amoo ko mu daal di indi kayit yu war a ne IC bi kat dëggal na ne demoon na di ko laaj ñoo ko joxul te mënu leen a forcer pour ñu jox ko mu dem CDC ñu daan yow kat attestation daa mel ne amoo ko IG bi daal di ñëw daal di koy dëggal daan demoon na fa kat joxe na caution doon laaj attestation waaye dañoo lànk IG bi daal koy dëggal ñu xam ne kon ay bandi ñoo ko xañ waaye du Sénégal a ko xañ léegi itam bu fekkente ne dañ ne dañ koo war a jox fiisam ñu làkk joxuñ ko léegi ñoom buñ sukkandikoo ci yooyu rek dañu xam ne kat faute bi du ci Ousmane Sonko waaye ñoom ci seen biir la la jaadu mooy dañ koo war a valider mooy tax bu ëllëgee état bu fi mën a toog it dana respecté yoon ndax day xam ne kat bu jalgatee yoon it mbir mu baagee conseil constitutionnel ni lii doo nga cay tege kon ñoom nañu xool seen diggante ak yàlla te xool ci askanu Sénégal képp kuy àtte na da ngay àtte ci peuple ña nga jiite dëkk ba nga jiite da ngay àtte ci nit ñooñu te nit ñi liñ bëgg mooy Ousmane Sonko na bokk loolu nit ñi bëgg Ousmane Sonko ni kenn niw day gañe xam nga nit ki mën naa bokk te du gañe waaye lan moo tax ñu ragal Ousmane Sonko bana rek bu bokkee day gañe kii gañe yàllaa ko xam waay kay nañ na bokk na ñu bëgg a bokk ñëpp dañ leen a war a bàyyi ñu bokk parce que itam boo déggee ñu naan su fekkente ne ñaar téeméeri candidat dañoo bokk léegi ñiy wote dañuy sonn loolu seen yoon nekku ci xam nga li problème bi mooy gis nga ñaar téeméeri candidat yooyu ñuy wax même buñ ko bàyyi woon te ko na ko Abdoulaye Wade fekke woon Abdou Diouf fekke ko noona bàyyi ko noona suñ ko defoon sax ñaar téeméeri candidat duñ ko am xam nga lu tax mooy bu fekkee 15 millions lañ daan joxe 15 millions xaalis bu bari la mën nga ci am kër gu baax kon 15 millions xaalis bu bari la léegi nag 15 millions
soo ko joxee te amoo 5 pour cent amoo 5 pour cent téeméer bu ne juróomi nit wateel la da nga koy perte pourtant ñu bari kenn xamu leen da nga dem di jël da nga dem di jël 15 millions dem naan koy jébbale te yow wóoru la ba xam da nga am 5 pour cent di perte sa 15 millions kon ñu bari kon li ñu naan ay candidat la duñ ko sax doon exactement kon yaakaar naa ne bàyyi woon ko te ne meloon bu njëkk bañ fee indi ay parrainage parce que parrainage yi ay tappale la effectivement waaye suñ ko bàyyi woon noonu itam nga xam ne ku déposé sa xaalis ba pare ñu bàyyi la nga dem élection élection yi ngay dem dañ ne xaalis a koy financé waaw naam xaalis a koy financé mais nit ñi dana joxe caution kenn demul ci noonu rek état bi di yëkkati alal di la jox sa 15 millions yi nga joxe wala 30 millions yi nga joxe maanaam loolu mën naa financé campagne bi effectivement su fekkente ne yow am nga 5 pour cent état bi li muy liggéey ci alal bari na ñu remboursé la sa 15 pour cent ñu remboursé la sa 30 millions su fekkee am nga 5 pour cent su fekkente ne amoo ko da nga koy perte ginnaaw loolu dugg na ci bopp ñëpp te ñëpp xam nañ ko yaakaar naa bu ñu bàyyi woon noonu itam candidat yi du bari kon yaakaar naa ne ëllëg yi ñuy def ak yëpp mënoon a ñàkk su ko defee beneen bi mu ngi jëm ci opposant yi opposition bi may taxaw fii naan Ousmane Sonko day xeex ñu baree bari ne sama yoon nekku ci waaye xeex bi dana dem ba dugg ci kon bu boobaa seen yoon dana ci ne même policiers yi nga xam ne ñooy jàpp Ousmane Sonko di ko pampe ji digg mbedd yi jàpp ne injustice seen yoon nekk ci bés dana ñëw seen yoon na ci gis nga lu tax mooy xam nga Boubacar Camara dañ ne lu mat 6000 ñu ko parrainé loon dañ ne leen nekkuñu ci fichier bi te kii parrainé man mii nga xam ne jànguma droit xawma loi jànguma tubaab sax bi may parrainé képp ku ma gis na sa carte d'identité mënta wote man du ma la jël kon Boubacar Camara bi nga xam ne jàng na ba yéey kayitam xam na loola kon ña mu jël ña ngi ca fichier bi lan moo tax ñu di leen rocci loolu xam nga opposant yi jàpp gi jàpp Ousmane Sonko dañoo yaakaar dañ ciy bénéficié wu moo tax déggoo kenn wax ci naan booy bi daal ginnaaw daa bari mbooloo moo ñuy déranger bu ko Macky Sall jàppee tëj ko danañu arranger bu ko defee ñu mën a am dara léegi nag ñoom loolu ñu doon jortu nag dana mujj daal ci seen kaw bopp kon seen yoon a ngi ci gis nga 6 000 yooyu ñuy wax ñi ngi woon ci fichier bi te Boubacar Camara xam na ne ay kii yu baax lañ ñu mën a voté lañ léegi lan moo tax ñu dem di leen rocc léegi opposant yi lan moo tax ba tey mënaguñoo jot ci fichier bi lan moo tax ba tey mënuñoo wax ne Sidiki Kaba nañ ko remplacé dooyu leen na leen jaral ñoom ñëpp ñu boycotté élection yi waaye fi mu ne nii buñ ko boycotté woon da nga gis ñaari ñetti nit état Macky Sall dem neexal leen ndax du ma ne état amul Sénégal Macky Sall dem neexal leen ñu ànd ak moom dem ci élection yi daan na gagné na te fekk gëñëwul dara waaye ñoom ñëpp buñ man ko woon doon benn mu jaral leen bañ a dem élection moom moo ci ñàkk crédibilité rek parce que dañoo xam ne élection amul Sénégal waaye ab fiche daal képp kuy dem ci ay élection da nga coo war a jot nga xam ne ci nekk ak di ci nekkul effectivement gis nga Sam am na koo xam ne maa ngi moom ñoo bokkoon fu ñu daan voté benn bureau ñoo ko bokkale élection locale yi ñoo bokk bureau bu ñu voté élection législative bi mu ñëwee dañ ne ko mën a fee voté ndax sa tur nekku fi ne ko jànnatu ngay dem mu dem jànnatu ñu vérifié ne ko sa tur nekku fi damay ragal ne 6000 personnes yooyu noonu lañ leen def xam nga juróom benn junniy personnes yu waroon a voté nga génnee leen ci fichier bi ci sa tegu bakkat wax dëgg yàlla loolu jaaduwul moo tax opposants yi daal bala ñoo tali élection ñaar yi lañ war a def seen kanam mooy fichier bi nañ ci jot par force ñaareel bi mooy Sidiki Kaba nañ ko remplacer ndax daa far te arbitre bu faree du atte dëgg kon loolu war nañ koo xam ñu des ba tey ci révélation yi nga xam ne Juan Branco defoon na ko bërkaat bi démb suma juumut xaw ma bërki démb di wax ni waa conseil constitutionnel ñi ngi ci tànku wala ñi ngi def réunion boo xam ne kenn yëgut ngir dossier Ousmane Sonko buñ ca accès ñu bañ koo sax lire wala ñu bañ koo sax càmbar ngir ni maanaam moom daal ay parrainage am jaarul ci yoon sa gis-gis ci loolu ndax jàpp nga ne tey jii révélation yi nga xam ne Juan Branco yëkkati na ko mën na am biir conseil constitutionnel ndax ku ne xam ne nag yéen ñi nga xam ne yéen a bokkoon ci waa Pastef yéen a doon wax que ni ka nga xam ne moom moo nekk ca bopp conseil constitutionnel muy Badio Camara nitu Macky Sall la ci li Macky Sall bëgg rek lay dox ñu dem ba jëmmi jamono jii mu ñoom ñu bokk ci ñi nga xam ne war nañu càmbar li nga xam ne moo di dossier Ousmane Sonko te ku ne xam na ni dossier Ousmane Sonko wala ku ne gis na dossier Ousmane Sonko fi mu jugee ba àgg ca conseil constitutionnel ak révélation yi nga xam ne Juan Branco teg na ko ci ndax jàpp nga ni kon tey loolu Juan Branco wax mën na am ci biir conseil constitutionnel ci dossier Sonko. waaw Juan de li mu def lu am solo la. te itam man damaa jàpp naa alerte la rek bu muy def. ndax moom mi dëkk ci réew mi mën a xam tension réew mi li may wax Macky Sall daal mooy. xale yi nga xam ne bi Coupe d'Afrique bi di ñëw doonte amalul njëriñ Sénégalais yi ndax waxoon naa leen ne. Sénégal yi buñ ko jëlee amalu leen njëriñ. waaye gannaaw bañ ko jëlee mbooloo ma nga gisoon ñu ànd ak yow. di la sargal. na la wóor na mbooloo maa ngi fi ba tey de.
te itam sage yooyu nga xam ne Badio Camara moo ko jiite Badio Camara daa mel ne daa teel a wane boppam. ndax dégg nga mu ne. ku mëtalul ay parrainage wala mëtaloo ak PS yi ñu laaj. sa candidature dañ koy invalider. moom loolu yoonam ne ko ci kenn laaju ko. moom na jël kii yi rek ba pare. ki war a jàll ki wërta jàll su jëlul mu tegal ko lan moo tax jël bu boobaa nag mu doog a def communication. waaye fi mu ne nii soxlaaguñ communication bi mu def soxlawuñ. waaye jàpp naa ne Juan Branco loolu muy def day alerter. ñoom Badio Camara. su ko defee nag cette sage yooyu nga xam ne ñoo fi ne. nanu jël bàmmeel teg ci seen kanam. te xam ne kat bari na juge yu fi dee de. ana juge bi defoon Ousmane Sonko contrôle judiciaire mi ngi ci biir suuf de. ana maître Sey mi doon wax ne Ousmane Sonko nañ ko daan juróomi at. avant procès bi Ousmane Sonko di ñëw de dee na de mi ngi ci biir suuf de. mën naa cee joxe misaal yu bari nag kon bàyyi leen ci xel. te xam ne adduna ji du yàgg. alal ju leen Macky Sall mën a jox lu mu bari. amaana sax bala nga cee lekk ñaar fukki fan nga dee. kon sóoraale leen loolu ndax kat léegi daa gaaw léegi de. te bari na lu doomu aadama yi def ci kaw suuf. suñ borom danaan cëqat ca lam ko war a dumaa ëllëg. masal ko fii. ana ñu doon xas Ousmane Sonko di ko wax ju ñaaw. ana ñoom Tass Tandian ana ñoom ay soxna su bon soosu rek nekkoon fii doon utiliser Adji Sarr. turu laay fàtte Seydou Bayout. tam nekk États-Unis ana François Hélène Gueye. ana Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. ana Adji Sarr mi ndeyi mbi ligi ana Mamour Diallo kenn déggatu ko daanaka. ana ñu bon ñi doon nekkoon ana Abdou Nguer fii lañ ko dir teg ko dir. gis nga ñu bon ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkoon doon xas Ousmane Sonko ak di ko wax ju ñaaw. képp ku ci déewutit kay dund moom tekkeetu dara. kon loolu yaakaar naa war ngeen koo xam. ana kii Fatouma kii keneen ki nekkoon TFM kii waay Binta Diallo Guèye Binta Diallo ana moom. du fan yi dem na fekk si leen ci réseaux sociaux yi te moom moo leen doon xas. ana Aïssatou Diop Fall. ñoom tekkeetuñu dara tey. kon yaakaar naa ne ñi doon xas Ousmane Sonko tey yaakaar naa ne bal bi wëlbati ko na daal ci seen kaw. léegi nag mu des nag xam nga bu dee Fatoumata Ndiaye moom kaawam da cee gën a spécial. ndax moom day xas Ousmane Sonko ci télé yi. doom ji topp ci gannaawam di ko xas. mu dem ba génnee ko fa mu doon duyee ay bandi la doon jàppale. bandi nag moom gis nga li ma waxoon rek. gis nga ay bandi bis bu ñu dajaloo ba nas benn mbir. gis nga balaa mat at mbir ma day éclater parce que déggoo gi ñu déggoo woon ci bi ñuy complot pour jël alal ji. déggoo gi ñu déggoo buñ paree bu ñu waree séddoo rek fa la problème ba di amee. loolu nag moo dal état moo dal Sénégalais yi. moo dal bandi yi nga xam ne ñoo jiite Sénégal ndax état amu fi. léegi nag maa ngi doon wax ci loolu ma doon laaj sax. ci révélation yi Juan Branco yi. voilà léegi Juan Branco loolu mu def noonu dafa am solo parce que cause coton war nañ koo mën a diglu. parce que ci réew mi lañ dëkk te xam nañ situation yi xew. waaw certification yi nga xam ne ñoo nekk conseil constitutionnel bi ñuy toj oto Ousmane Sonko de fi la leen fekk. xam ngeen ne loolu de du yoon. ay bandi yoo ko def nag. ndax léeg-léeg ñu ne policier yoo ko def ak gendarme yi mën a leen déedéet du ñuy policier de ay bandi lañu. parce que policier boo xam ne dañ koo tàggat def ci moom li ñu war a def ci moom du doxee noonu buñ ko naree def loo sax imaanam maa ngëm yàlla mooy tax sax mu découragé ba bàyyi da koy jaral démissionné kon ñooñu ay bandi lañu. ñu ne gendarme yi lañ mën a dee déedéet ay bandi la parce que gendarme du fekk oto jàmbur di ko toj ci loo xam ne teg ko fenn. ñu ne armée bi kat rey nañ ñetti nit Casamance mën a déedéet ay bandi lañu loolu lépp nag conseil constitutionnel yéen a ngi ci teg seen bët. beneen bi ci des itam lu mat juróom-ñaar fukki nit bi ñuy dee ci Sénégal yéen a ngi fi te yéen a ngi ko doon gis te xam ngeen ne aw kàcc dong lañ formé ba yëkkati ko daal koy réyal daal na nag fen wii nag lañ bëgg a def dëgg booba yéen a ngi fi woon di ci teg seen bët. te xam nga sëñ Tuubaa def na woon yàgg dëgg rek mooy jëkk te maanaam dëgg mooy mujj aw fen moom bu yëkkati ko itam ba féete kaw yàgg day nërmeelu ci suuf alhaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fa saaixun wa saafin dëgg moom yàgg rek moom mooy mujj ak lu mën a xew te gis nga fenu Adji Sarr woowu biñ ci rey ay bakkan conseil constitutionnel booba yéen a ngi ciy teg seen bët bi ñu rey ay nit yéen a ngi ciy teg seen bët te sëñ Tuubaa day wax ne laysa sujaaw yaxami fawaarisahu laysa tihaani mënu ko ci waxee waaye jàmbaar dëgg li ma bëgg a wax ci maanaa bi mooy jàmbaar dëgg du ki nga xam ne bu jekkoo rek day faagaagal wala mu dem ci xare gañ a xare ba déedéet loolu du jàmbaar xam nga jàmbaar mooy kan mooy ki nga xam ne bu jekkoo day baale mooy ni Ousmane Sonko defoon 2021 ba mu jekkoo Macky Sall ba xam ne mën naa nangu nguur gi ci loxoom da koo baal loolu mooy njàmbaar Macky Sall nag amul génn njàmbaar bu mu def Sénégal ndax buñu ne daa liggéey Sénégal ma ne leen dama lan la liggéey ñu ne ma terre bi ma ne leen
terre bi de dépense bi ñu ko ci joxoon méngoowut ak li ñu jox de 1000 milliards ci loo xam ne Dakar doo nga la yem ñu ne ma autoroute bi ma ne autoroute bitig la ku am njëg da ngay jënd ku amul njëg doo fa jaar kon kooku bitig la ñu ne bourse familiale ma ne leen bourse familiale bu ñu ko génne bu doon 1000 milliards sàcc nañ 516 kii ya sàcc nañ benn xaaj ba kon ñooñu amul lu ñu def ci réew mi lu ñu leen war a delloo jukkat kon ñooñu amuñu lu ñu wax waaye conseil constitutionnel daal pataas bu tàng bi yéen a ko téye yéen nag yéenay xool ba xam da ngeen di taal réew mi wala du ngeen ko taal may xamal Macky Sall ne ko ñi la doon xeex ñi ngi fi ba tey conseil constitutionnel bu fekkee ñoom dañoo xool seen conscience xam nañ ne buñ jaaree ci droit Ousmane Sonko day bokk ndax moo ne ci dëgg su fekkente ne nag dañoo téen def na maa xam Diallo defoon téen na maa tey su boobaa nag responsabilité bu ci mën a am nañ xam ne nag ñoom la de ñoo ko teg seen bopp tey conseil constitutionnel dama leen a bëgg a jox benn laa biire mooy Macky Sall jeexal bi Amadou Ba la na def moom la fiy teg te Amadou Ba moom amul popularité gagné waaw léegi bu ngeen ne invalidé Ousmane Sonko bare du bokk ba pare Amadou Ba gagnéwul far koo xam ne Ousmane Sonko koy bal gagné waaw su boobaa yéen luy seen taxawaay xam ngeen ne dañ leen a war a dàq de kon nag loola bàyyi leen ko xel moo tax gis nga administration bi dama ne dafa am ay góom yu ci ne góom yi ci nekk nag bu ñëwee jërul ñu leen di sanctionné di leen dàq naan dañ leen yóbbu beneen dëkk di leen déplacé déedéet nañ leen dàq définitivement ñu génn ci maanaam nañ dem assemblée nationale Ousmane Sonko bu gagné réew mi te moom laa gëm ne mooy wuti Macky Sall loolu ku yàgg dégg samay kàddu yàgg ngaa dégg ma di ko wax waaye Ousmane Sonko bu jëlee réew mi xam nga nan lay def na fexe ba tas assemblée nationale ndax ku fi mën di toog noonu ngay def su amee majorité ñu voté loi boo xam ne mbooleem ñi ma sa yàq administration ñëpp ñu dàq leen sans intérêt nag sans di leen dénoncer di leen dédommager maanaam nañ yóbbu ab loi dàq Maham Diallo dàq Antoine Félix Diome ba ci Bassirou Guèye commandant Mbeg mi doon censé PV yéeg yëpp dem Thiendella Fall ñoom ñëpp ñu dàq leen parce que Thiendella Fall bu ne du jox Ousmane Sonko fii ñeneen ñoo ko cay jàppale nañ génn dénoncé ko wala ñu démissionné loolu moo jaadu kon ñooñu ñëpp dañ leen a war a dàq teg fa ay gone ndax ay paa fa nekk ay maga fa nekk lekk nañ seen wërsëg ba mu jeex ñu bëgg a lekk seen wërsëgu doom ñooñu ñëpp nañ leen fa jëlee bu fekkente ne conseil constitutionnel ñoom itam dañ ne dañuy invalider Ousmane Sonko benn du bokk itam ñooñu itam kii falu ne leen dàq ñoom ñëpp jëlee leen fa teg fa ay xale ndax ay maga fa nekk te mag ñi lekk nañ seen wërsëg ba mu jeex bëgg a lekk wërsëgu gone yi boo gisee ndaw ñi sonn mooy li ñu waroon a liggéey kalaasu Moustapha Niasse gee ko lekk moo tax mënatuñu liggéey xam nga Moustapha Niasse ba mu la traité yàgg waaye teewul gis nga ko bi mu bàyyee yàggul te Macky Sall daa dem ba xam ne amanatu ko njariñ mooy li ma doon wax keroog ne Macky Sall mooy ki gën a ñàkk ngor Sénégal moom la loo ko mën a defal ci teraanga loo ko mën a defal ci jikko ju rafet ak lu mën a doon saa yoo war ak moom benn bis rek fàtte na loolu lépp moom day mel ne jéeg buy sëy la xam nga jigéen ñi boo leen yoree ñi ci bon jikko te ñaaw jikko loo leen def ci lu bon dañ koy def ci mbuus bu baax goo xam ne fukk dufu dara loo leen defal ci lu baax nag ñu def ko ci mbuus goo xam ne bu fukk la loo def mu rot bis bu ñu xuloo ak yow nag daal di bécc mbuus gi nag daal ne li lépp yaa ma ko def mosoo maa defal dara lu baax Macky Sall noonu lay jëfe moo tax gis nga ñaandoon ak moom ñëpp kenn ku ci nekk bi mu génnee xamoon na ne Macky Sall bu baaxul xamoon na ne ku bon la waaye teew daa ànd ak moom te bon nga moo tax ay Mimi Touré ay Aly Ngouille Ndiaye bi dem ba États-Unis naan day jéem a wax ak di jéem a rëccoog naan ay li ci kanam laay xool ak sama ginnaaw musuma cee def nangam aha kay suñ carte d'identité yaa ko yàq ndax yow yaa fi nekkoon booba yaa nekkoon ministre de l'intérieur ay chars de combat yaa ko jëkk a dugal Touba kon yow xam nga ne juboo kon sénégalais yi dama ne su ngeen bëggee dégg dëgg mooy système bi fi nekkoon bu jëkk 1960 ba fii may waxe ak yéen képp ku ca masa laale moo xam génn na ci état bi wala génn ci comme mën a doon bu leen ko wateel teggi leen ko sànni ci àll ba Ousmane Sonko la sénégalais yi bëgg moom nañ bëgg mu jiite réewum Sénégal conseil constitutionnel nag bu nee da koy invalider nag mën naa taal réew mi de bu Macky Sall nag bu mu yaakaar ne saa yu tere manifestation sénégalais yi dem toog mu ne kat li mu bëgg am na ko déedéet amagoo ko de xam nga lu tax sénégalais yi boo teree ñu bàyyi mooy yow da nga ne kat dangaa bàyyi doo def 3e mandat ba pare dem ba ci biir daal koy wëlbatiku daal koy réccu gi ko réccu moo tax ngay provoquer sénégalais yi lu ne nga di ko def di leen wat ay ngànnaay naan da nga leen koy jéem a tiitale yow amoo ngànnaay gis nga peuple kenn mënta xeex ak moom Macky Sall 2021 fii sénégalais dañ laa dóor ba nga tëdd ci suuf nga ñaan njëkk te da nga ne ba nga paree ba wëlbatiku secret jàppale au lieu que nga baaru sénégalais yi nga dem jëm ñaajo daal ne li fi amoon duuti fi am waaw dama lay laaj premier soin ndax li amoon am lu ko raw am na wala amul lu ko raw am na parce que li tax lu ko raw am na mooy université yaa ngi ko tëj ba tey lu ko waral manifestation te itam xale yi ñoo doon doxante ci mbedd yi amutuñ benn takk der boo xam ne ñu ngi jàmbar ak ñoom kon war ngaa xam ne yow ku ne am nga ngànnaay lu doy dalay nax rek waaye ngànnaay yi ngay jënd moom amul benn njariñ ngànnaay yi ngay jënd bourse familiale jàkka yi ngay tabax
église yi ngay tabax boo ko boole woon def ko ci dund bi ñëpp bokk ko Sénégal yi nii ñu la bañe dañ la ko bañe te yow tabaxi jàkk waru la jullit ñi mën nañoo tabaxal seen bopp ay jàkka dëkk bu ci nekk rek buñ bëggee tabax jàkka tabax ko jàkka te itam église yi ñoom itam buñ bëggee tabax seen i jàkka wala fu ñu jaamoo yàlla suñ ko bëggee tabaxal ko seen bopp dama ne amul benn président bu fi war a nekk di tabaxal église wala ngay tabax ay jàkka déedéet loolu waru la sa yoon nekku ci jullit ñi bu ñu waree defal seen bopp danañ ko mën a tabaxal seen bopp jàkka bu dee église mën nañ ko defal seen bopp léegi nag beneen bi ci des mooy waaw léegi boo tabaxalee jullit ñi jàkk tabaxal église bi waaw léegi ñi gëmul dara nag am na ñoo xam ne gëmuñu dara di ñi gëmul dara dañoo bokk ci réew mi wala da nga leen xaj seen àq ah kon nag moom mi ngi noonu man daal li may wax ci côté daal mooy buñ bëggee jàmm ci réew mi te bëgg seen carrière continuer ndax kii jeexal na te kiñ fii teg wóoru ba xam dana gañe ndax amul popularité bi waa perte bopp ñoo koy xeex sax ba mu daan léegi nag yéen da ngeen bëgg continuer di liggéey aate leen dëgg aate dëgg gi nag mooy Ousmane Sonko bokk ndax amul dara lu ko teree mën a bokk kon loolu lañ leen di wax rek ñu ñëw ci fin bi rek daanaka jeexalee ci ñaari question yu mujj yi ñu may njëkkee di seen meeting bi nga xam ne moom moo di wala investiture bi nga xam ne war ngeen ko defal seen candidat di Ousmane Sonko ca terrain ACAPES ñu gis bi nga xamee ni daanaka li ci des matul 24 heures am na sax ay nit yu jotoon commencé di ñëw ci ngoon gi ñu gis ni préfet interdit na li nga xam ne moom moo di mi investiture boobu noonu sa gis-gis ci interdiction boobu nga xam ne préfet def nga ko lu mu doon dañu jàpp ni Ousmane Sonko du dem ci élection wala dañu am yaqin ni Ousmane Sonko dinañ ko bloqué ci li nga xam ne moom moo di conseil constitutionnel ba tax ñu bloqué li nga xam ne moo di investiture am ndax gis nañ Bougane Gueye bosam defoon na ko ca fa nga xam ne moo di place de la nation amul benn problème ñu gis Ousmane Sonko ñu war ko defal bosam préfet interdit li nga xam ne moo di investiture boobu sa gis-gis ci loolu. xam nga boo nee préfet day mel ne dafa normal da nga naan benn waay boo xam ne dafa interdit manifestation bi nga xam ne dañoo bëggoon a élire président Ousmane Sonko. waaye loolu li ma ciy wax rek mooy Pastef mosuñu organiser benn ndaje ba dara am fa wala ay agressant maanaam di agressé ay nit. loolu mosuñu koo gis ci ngi ndaje Pastef. par contre sax mooy Pastef ñoom bu ñu defee ndaje ba pare. maanaam bërëb ba bu taqee sax dañ koy nettoyé ba mu set wecc. kon loolu yaakaar naa Pastef rek la am Pastef ci boppam. ñoom amul ay violence amul ci seen biir. loolu boo xoolee meeting bi nekkoon Kër Massar rek. meeting bi fa defoon soo ko xoolee da ngay gis ne Ousmane Sonko kat lam fa dajale ci mbooloo amul benn ku ko mas a dajale Sénégal. waaye texul kenn koo xam ne dañ ne sax portable am dañ koo sàcc wala portable am dafa réer. kon loolu li muy tegtale ne mooy Pastef moom ay patriotes ñoo fa nekk ñu bëgg seen réew ñoo fa nekk. effectivement moo tax gis nga am na manifestation boo xam ne amoon na Mbàkke. manifestation boobu am benn waay boo xam ne téléphone am dafa wadd. ma ne ko téléphone bi de di nga si jot. parce que fii moom ay patriotes a fi nekk te patriote bi duñ jël alal di jàmm. mujj na ma woo téléphone ne ma waa ji ko faroon jot woo na ko ba jox ko téléphone bi. parce que daf caa woote waa ji wuyu ko ne ko téléphone bi maa ko for. daa dëkk Touba sax waaye daa fexe ba yóbbante ko. nga xam ne patriote yi ñoom benn violence nekkul ci ñoom. Macky Sall kay moo doon pour violence ba pare naan day tas passé. pourtant day ndajem Macky Sall rek ngay gis seen siège bi ñuy sànnante ay xeer. di sànnante ay siège. foofu rek nga ko gisal. Macky Sall ci boppam nga gis ay violence yu bare di am ci biir parti ay ñoo xam ne itam ay nit violence lañ di génn di wax. Lat Diop saaga na fi Ousmane Sonko nday dara fekk ko ci. kooku xam nga ne ku ko gën a violence amul. Ahmed Suzanne Camara fii la taxaw wax Ousmane Sonko wax ju ñaaw ju ne. ba pare daan na ñaar ñi dañ leen a rey ba tey ubbiwul ci enquête. waaye Ousmane Sonko bu toogee moom la ñuy jëkk a def mooy woo Ahmed Suzanne Camara. buñ tàmbalee ci moom enquête bi ak Lat Diop rek. enquête bi moom dana feeñal lu bari. parce que gendarme yi ak police yi ñoom duñ sonn. maanaam buñ bëggee enquête mbir mi yomb na Fulbert Sambou lu ko rey. Didier Badji lu ko rey enquête bi yomb na lool. parce que Lat Diop rek la ñu woon ndax moom moo ne woon ku fi nekk di tëtëru dañ lay jàpp yeew la sànni la ci biir géej gi. jën yi rek la yaakaar naa sa seen bi laa ne woon Lat Diop moom rek ku ko gësamoon. yaakaar naa am na information yu mën a rota ci moom. waaye nag gis nga heureusement di ma naan Sénégal du état rek mooy loolu. waaye daal lu mën a xew rek. mooy réew mi moom Ousmane Sonko ci la dëkk te dafa war a bokk ci élection yi te loola moo jaadu te mooy yoon. kon nag bu fekkee ne daa bëgg a def investiture ñu naan dañ koy tere. loolu amul solo parce que Macky Sall mooy def provocation rek. waaye Ousmane Sonko daf leen a dàq politique. xam nga Ousmane Sonko dafa mën a politique. parce que dafa nekkoon 4e pourtant mënoon nañu koo sedd. waaye la fekk rek ñu fexe ba bis booba jàll te seetu ñu mbiri Ousmane Sonko parce que buñ ko jëkkoon a seet buñ ne day jàll dana am sens ci Sénégalais yi waaye dana des ba tey. waaye su fekkente ne Ousmane Sonko dafa dellu ginnaaw. ba nga xam ne moom la ñu mujj a seet léegi
xanaa xamoon Ousmane Sonko bu fekkoon dañ ko seet daan na du jàll réew mi mën naa tàkk pour cent lu bon dana am ñu manifesté wu léegi bu ko defee Macky Sall discours bi mu def démb mooy 31 décembre bi mu def démb mën naa daal ne dëkk bi kat bëggoon na maa bàyyi sama candidat waaye daal xam naa ne élection yi faaw ñu pousse ko ndax dëkk bi xam ngeen ni mel amul jàmm bu boobaa day am lu ko firndeel parce que sénégalais yi moom am na ci ñoo xam ne mel nañ ci Ousmane Sonko noo xam ne saa yu ñee invalidé moom faaw ñu manifester su boobaa nag vidéo yooyu leen di jël wala sax ñu créer seen i nit mën nañoo créer seen i nit de ci biir ñu génn dóor rey ay nit bu ko defee ñu daan ne waaw léegi ñu ànd ak Ousmane Sonko ñoo doon manifesté wu ñoo rey ñi fi tëdd kon réew mi nekkul ci jàmm kon faaw damay pousse élection yi ba jàmm am mais Ousmane Sonko dafa dindi kiyam rocc ko ba nga xam ne bis bi ñu ko waroon a seet seetuñu ko léegi Macky Sall tàggatoo na ba pare effectivement xam nga sëñ bi maanaam gis nga coup bu leen Ousmane Sonko dóor foofu day coup bu dal mais Sénégalais yu bari bàyyiwuñ ko xel mais coup bu dara dal dana dóor Macky Sall est-ce que wóor na ba xam discours bi mu programmé woon ak bi mu jàng est-ce que benn la pourtant wóorul kenn waaye Ousmane Sonko maanaam coup boobu mu leen ngadd day coup bu dal léegi nag buñ bàyyee noonu nee nañ Cheikh Tidiane Dièye jàll na ñu ne Déthié Fall jàll na ak kan defe naa sax am na Boubacar Camara sax defe naa jàll na lañ wax parrainage lañ jàll ne si na yeneen dossiers yi nga xam ne war nañ ko waaw léegi ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci topp mën nañoo am occasion ñëw jàll léegi buñ jàllee ba ca dernier ba ñu ne Ousmane Sonko tamit day jàll su boobaa moom fekk Macky Sall tàggatoo na jeexal na amatu dara benn weer a ko fi dese ak 24 jours parce que tey daanaka jàll na léegi kon moom 1 mois boo ko fi dese ak 24 jours loolu yaakaar naa ne kotal du ci tayle boppam weer ak 25 jours moom nga tayle ci adduna moom yaakaar naa ne adduna jëru ko te boo ne invalidé Ousmane Sonko ba fitnaa itam bu keneen toogee ci réew mi da ngay am problème rek gis nga Guinée ña nga xam ne ñoo wote woon daan ne Alpha Condé am na sañ-sañ def 3e mandat gis ngeen ba nguur ga daanoo ñoom ci problème lañ nekk yaakaar naa kon loolu war naa yee conseil constitutionnel bu Sénégal effectivement Oustaz kon dañ lay bàyyi bu ko defee nga tàggatoo wala nga bu fekkente ni am nga loo xam ne bëgg ñu ko jàllale te jotuñ cee àddu bu ko defee nga jàllale ko ñu jaaree fa te jaale jotaay bi jox di daje internet yi ba benn waaw li may wax Sénégalais yi daal mooy nañu dem jële ci seen carte d'identité yi te téye ko nag te xam ne seen réew mii kilifa diine du leen ko defaral ab politicien du leen ko defaral ñi bokkoon ci système bi laa jublu ci politiciens yi duñ leen ko defaral mukk nag kon loolu bàyyi leen ci xel kenn ku ci nekk daal sa carte mooy sa doole te itam ngeen bañ a bàyyi ba dernière minute ndax su ngeen bàyyi ba dernière minute de mën ngeen caa am lu leen naqari bëgg caa jot te jot ja da leen di të te itam xam ngeen ne day carte d'identité du am solo la bu du dara sax soo bëggee ubbi Wave ak wala nga bëgg ubbi ay Orange Money wala ñu yéenee la xaalis nga bëgg ko cee jël wala am na liggéey yu bari yoo xam ne da nga koy def te carte d'identité moo koy représenté mooy tax loola jàppale ci yow kon bu dul woon dara sax seen carte d'identité ngeen ko war a jëli kon dem leen jëli ci seen carte d'identité yéen maire mbootaay yi tamit message bi ci yéen la jëm bu leen kenn nax naan dañ leen di financé ndax fi mu ne nii àttan nañoo bàyyi ba élection yi des 20 jours ñu ñëw di leen joxaat ay alal naan dañ leen koy jéem a gere waaye gis ngeen fukki at ak ñaar yi gis nga coono bi ngeen ci dund te nag góor ñi kat ñi ngi dund lu metti de waaye yéen tamit kenn demul ngeen des ndax yokk dépasse day daw jigéen daw ko def de te fi mu ne nii boo demee ci marché bi da nga gis jigéen ñi dañuy sonn lool koo ci jox dépasse sax te matut bu demee ci marché bi day jaaxle lan la war a ndugg effectivement lan la war a ndugg su ko defee gore yi nga xam ne dañoo nekk ca kër ga yéen am yenn melokaan yi naan man de sama goro bii sama doom ci takk de toggalu ma lu baax fekk marché baa demee noonu te lañ koy jox duy ndax réew mi daa metti ci ñëpp kon yéen jigéen ñi réew mi bu changé day seen loxo ngi ci kon fexe leen ba mu changé fexe leen ba seen carte d'identité yi bu leen kenn nax naan dañ leen di jox alal ak lu alal ja bari ne leen seenum réew fukki at ci kanam avenir boobu moo war a gën fuuf ngeen jël 1 million wala 2 millions lekk ko ci loo xam ne 3 mois lay tolloon kon bàyyi leen ci xel fexe ba itam yéen moodu yi itam na ngeen fexe ba seen soxna yi nekk ci biir Sénégal seen waajur yi na ngeen leen convaincre xam naa sax xëy na yéen a nga ca waaye na ngeen ko gën a dàbbali fexe ba ñoom itam seen carte d'identité ñu jëli ci ko te denc ko fu wóor amul naan dama lay jox xaalis ak dama lay financé yu yëpp buñ ci dugg financement jeex na nañ bàyyi xel loolu nañu xam ne financé jeex na ñu fexe ba jëli seen carte d'identité fexe ba réew mi changé loolu daal laa lu may dénk Sénégal nañ jëli ci seen carte d'identité yi te fekk focus 2024 bu ko defee gone gu ndaw gu ne koo xam ne am nga 18 ans te mën a voté fexeel ba convaincre sa waajuru góor ak sa waajuru jigéen ndegam ñu ngi dund bu fekkente ne ñoo génn nag yàlla na yàlla yërëm waaye bu dee ñu ngi dund li ngeen fexe ba convaincre leen ñu fexe ba système bii
ñu jële ko fi ray ko ba mu dee jël Ousmane Sonko teg ko ci bopp réew mi mu joyantuwaat réew mi insha allahu rabbi lu ci jub yàlla lu ci dëng man la in uridu ila islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf oustaz am na solo de tey de moom kaw tuuti ma doonum fàll li may tooñee fàll naan ko sa émission yi da ngay xàll muy dem rek ma ne ko tey de kaw tuuti ma doonum fàll